أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك من أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا وقرة أعيننا محمد الميزان وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأجمع بجاهه وبيني وبين أهل الديوان bokki yi bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole nu ko mel ni dellusiwaat nañu weneen yoon ci suñu téere bi ñu nekkoon di Misbaahu Saalik ci tey nu war a dugg ci beneen bind bu yees buy jàngale lu aju ci wàllu koor tey di sunu jotaayu juróom-ñett fukk ak yett jotaayu juróom-ñett fukk ak yett nu war a doore ci ñu war a jàll ci beneenu buntu muy buntu bi jàngale lu aju ci wàllu koor nag suñ ko waxee lañ ca nam mooy doomu aadama bi li ko dale ci bu fajar gi jotee ba jant bi di sox mu bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp loo xam ni dafay dog koor lépp lu ko yàq bànneexum giir ca la bokk bànneexum pëy ca la bokk lekk ak naan ca la bokk loolooy li ñu tuddee koor suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi ko farataal ci atum ñaareel ca gàddaay ga yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ci làmbañam wane na ni koor farata la ci hadiis yu bare bari mboolem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci lu mel noonu yi képp ku ko weddi su boobaa dañuy seet kii ko weddi kat ndax yàgg naa jaxasoo ak jullit ñi am déet nga nekkub jullit ba pare weddi ko nga nekkub jullit ba pare weddi ko su fekkente ni nekku ni da ngay doog a tuub nga xam ne xamoo ci lislaam dara waaye xam nga ni lii de sa borom moo ko farataal bu pare nga weddi ko kooko dañu jàpp ni daa génn ci diine ji wala a'uuzu billah kooko dañ ko tuubloo yetti fan su tuubee ñu bàyyi ko su tuubul nag ñu rey la reyu yéefar mu des nag koo xam ni xam na ni sax nag na xam koor day war na xam na yi tamit day war na koo def itam waaye nag dafa tàyyeer rek te amul benn ngànt nag su boobaa ci mazhab bi ñu nekk ni mazhab imam Malik dañuy wax ni kon dañ koy yamaleeg julli ku def lu mel noone imam daf koy rey gëtën mooy dees na la jàppee jullit li ñu war def jullit yëpp ñu defal la ko waaye rek des na la rey nag fu ca sarte daje su ko defee borom téere bi ni yasbutu dana saxe sawmu sahri woor weer wi te mooy weeru koor mi ngi saxee ci benn ci ñetti mbir benn mooy lan bi li istikmaali saabaan ci matuku weeru baraxlu weer wi nga xam ni su jeexee weeru koor topp ca weeru wii ñu ko tudde baraxlu wala fi ñu ko tudde baraxlu su matee koor daal dina dugg su matee mooy su matee fanweeri fan bi istikmaali saabaan su fekkee mat na fanweeri fan dëgg la naam weer mën naa nekk ñaar fukk nag juróom-ñeent mën naa nekk it fanweer comme ni ñu ko waxee yonent bi alayhi salaatu wa salaam jàng ne ko suñu wóoree ni tey jii daal mooy bisu fanweer am nañu ñaar fukk fan ak juróom-ñeent seet nañ gisuñu su nekkee ci fanweer ya kon la ca topp bu nu xëyee rek koor lay daal di dugg ko dee ñu tàmbalee koor moo tax yonent bi alayhi salaatu wa salaam moom moo waxoon ni bu leen wóor njëkk Ramadan dafa tere woon wóor leen su ngeen ko gisee na ngeen dog su ngeen ko gisee moom weer wi su fekkente ni aw niir laa dox ba gisatu leen ko kon na ngeen mottali fanweeri fan borom téere bi ne aw bi ru'yatil hilaal yi wala sax ma ñu gis weer wi de
loolu anam la ca mooy suñu gisee weer yi doon fanweeri fan jotagul itam ñaar fukk ak juróom-ñeent a ngi nii ñu séentu gis weer yi suñu xëyee dañuy woor moo tax mu aw ru'yatul hilaal loolu anam la ca su boobaa na ko ñaari maanu gis ci mazhabu imam Malik bi ñu nekk nii nag nga nekk ñaari góor nekk ñaari góor am nañu ca wax ni bu doon benn góor ak ñaari jigéen mu doy ñenn ñi sax nag ni bu wekkente ni benn góor la sax doy na nag loolu am na lu koy dëgëral waaye da ci mazhab bi moom jàppal li ma la wax borom téere bi ne ima benn ñu gis ko ba'da layni ci ñaar ñu maanu lay amee aw istifadati jamaati wala sax ci bëmbëstalug mbooloo maanaam mbooloo mu bari aw istifadati jamaati mooy mbooloo mu bare bari gisandoo ko loolu moom ci sàkk nekkul ci ni moom pero feeñ na moo tax ma naa la aw istifadati jamaa wala bëmbëstalug mbooloo maanaam mbooloo mu bare bari jekk-jekk ni gis nañ weer wi loolooy istifaada nga xam siiw na mbooloo moo xam ne lañ yëg si bu nag yóbbaale ko duñ fen fi la aada ci aada mooy aada jomb na ñu dëppoo ci fen mooy mbooloo mënta dëppoo ci fen ku nekk ni gis na ko li wax dëgg yàlla kon woor rek a ca tey baa leen yeeg mbé ngeen yeeg doo leen yeeg tu leen yeeg ñi ragal koor boobaa moom koor rek a dugg ونتي رحمه الله تكني فبالثبوت امسك ولو بعد الفلك وحكم سوال على هذا النسق ونتي بني فبالثبوت سوير وسخين نفينا امسك جابون تيل سبب بما ورال سيوري نير وسخنا فينا كون امسك جابون سوف جرجته bàyyi lekk bàyyi naan ba këru jant ba di so loolu la de loolu mooy imsik tàmbuleel sa koor tàmbulil téye sa bopp ci lekk ak naan ak lay dog koor yëpp doonte nag sax ni ba nga yëg xabaaruk saxuk weer wi fajar jot la de moo tax mën naa la walaw baada falak doonte ca suba nga ko jëkk yëg julli nga fajar ba pare julli nga soo ba pare maanaam seet nañu weer yi dem nga tëdd xëy suba julli fajar ba pare ñu la dégg ñu la weer yi feeñoon na bii kat kon imsik te yéel sa bopp bul lekk bul naan loolu li bëgg a wax naa la walaw baadal falaq doon te ci gannaaw fajar ga la sax nag koora kori nag ñoo bokk ci àtte yi ci lii ma la wax moom koora kore ca bokk moo tax wa hukmu sawalin àtte korite ala haza nasaq nii ma la ko leerale nii lay demee mooy ala haza nasaq dana nekk ci anamuk toftale gii ma la ko waxee ci weeru koor ñoo bokk àtte bi maanaam soo xëyoon suba léegi yaa ngi ci koor xëy suba jàpp ni tey jii la fanweeri fan ci weeru koor gi ndekete biig ba ni séentu weeru feeñ dana ko yëgu woon nga xëy suba ba julli fajar ba noppi ñu la weeri feeñ ñun démb moom leen la yem de kon dama ngaa dem lekk de mën ngaa dem naan de loolu tax naa la hukmu sawaadi ala haza nasaq am na lu ñuy tudde nag yow mu zëkk séentu dañoo séentu weeru ñaar fan ak juróom-ñeent gisuñu ko ci weer baax la yow nga ne bàyyi ko xel mooy su ma xëyee suba danaa woor doonte nag amul ma leer ci ne weeru feeñ naa feeñu kon amul ma leer woor gi may woor la ma ci jublu moom mooy maanaam nattale wax dëgg su fekkente ne weeru feeñal la wan yii ba jëm ñu bañ ko fay loolu tuddee yow mu zëkk mooy ab atteem nag la war a wax moo tax naa la waman mu ni waman nawa sawma bil istiqaani wa baana zaaka yawma min ramadaani qada waliyamdi ala imzaaki wa yalzamu takfiru bi intihaa'i naa mun nu firee loolu jéem a taxaw moo tax naa la waman képp koo xam ne nawaa dafa yéene ak sawma koor ci bis boobu yi di bisub si sàkk bil istiqaani ci lu dul mu cay am lenn lu ko wóor moom daal séentu na la weeru gisul lu ko mu ni suma xëyee danaa woor àndatanda ngir natale rek naa natale ngir iatiyaat ngir lentu xëy na tey la koor man naa am du koor kon yaa ngi sikki sàkk uy leeru la waaye rek nga ni naa woor nag naa fas rek
koko bu nu nattale woon ne sax bis boobu mu woor sax nag yàlla dogal na mu tombe faru koor gi sax da koy fay loolu moo tax mu naa la wa baana mu bir leer nañ saakal yow ma bis boo bii mu woor day te amut lu ko wóoroon ni weeru feeñ na am déet ginnaaw bi nga xamee ni weeru feeñ na leer na ci moom nañ ni min ramadan ci ramadan la bokk ni fan wii mu woor ci weeru koor la bokk kookoy kon la mu bëggoon tombe na kat ñu ne kat déedéet xadaaw dana ko fay de koor ga baaxul de koor gi jàlle dana ko fay de bis boobee waaye nag kenn du ko ne nag da ngay xëy lekk de li muy tombe du koy lekk de moo tax ma la war yem dina wëy ala imsaak yi ci téye gi mu téye boppam bi maanaam bu mu lekk bu mu naan waaye nag na jàpp ne bisam boobu moom dañ ko annulé baaxut kañ la koy mën a fay booy koor gi jàllee loolu la bëgg a wax foofu su boobaa itam waaw léegi su boobaa itam dañ koy wax ni ko su fekkente ne xëy nga yow mi doon cikk sàkka maanaam di werante ne da nga war a wóoru far yàlla nga xëy xam nga bi nga xëy da nga war a continuer woor yàlla dogal nga dajeek ku mel ni Serigne Fall xam nga koor ga amoon ci lu leer ñu waxoon la ni la maanaam da ngay continuer nga dajeek Serigne mun la loolu nga jëru ko xëy lekkal naan yàlla dogal mu tombe weeru koor booba am naa te bu ci am de mooy kafaara dalay war ndax da nga xëtt sart yi loolu la bëgg a wax mu naa la yelzamu dana ko war takfiiru kafaara bintihaakihi ci sababu xotti gi mu xotti war may weer wi leer na naa li mu bëgg a wax daal mooy lii dañoo am ci baraxlu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu séentu weer wa gisuñu ko ma daal di wax ci sama xel ni suba di dinaa woor waaye gisuma ko de xawma ndax feeñ na xawma feeñul mën naa am bokk ca mën naa am bokk ci waaye suba dinaa woor ma xëy suba woor fan boobu ma woor boroom xam-xami monsieur Malick danoo wax ni fan boobu fan bu baax ci man lu ko waral lu tax awma woon lu ma leer a tax dama am woon lu ma leer ndax sama yéene ji te guma ko woon fenn ko leer dama doon nattale donc waaw looloo tax ñu ne la kon su boobaa am na beneen lu cee tege de su fekkee ne xëy naa suba yàlla dogal muy koor ma waroon a wéyelu ma daj ak Serigne Fall mu naa ma saay tay la koor nag waaye nag yow sa koor gi baaxut de kenn du ko considéré de parce que amoo woon yéene ju leer de da nga ko war a fay bu koor gi jàllee de léegi nag xam nga kon loolu damaa war na wéyal léegi na ma dem nag jël mbuuroog café xewlu ba rek loolu tax mu laa la waye sama takk siru yàlla sama dana ko war moom mi nga xam ni dafa xëyoon maanaam woor te woor goo xam ne sukkandiku ko ci lu leer maanaam amu ci lu leer bi muy woor mu xëy woor ñu ni ko nag kon sa koor googu baaxut mu daal di lekk daal di naan kon su boobaa dañ naa ko yow fii da ngay takfiir des na la dafa koy rawaali gu rëy kon mën nañu naa yee foofu in uriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh